kon sëñ Daawda dañuy jàllaat ci laaj ba léegi rek mu bëggoon naa xam ndax kuréel waa kër sëñ Massamba dañoo amoon programme boo xam ne ci leen daan jàng maanaam loo xam ne dañ koo tënkoon li ñu naan fixé nga xam ne saa su ñëwee rek moom la ñuy jàng ci bëxru yi ndax tamit dañ daan daje di répété di ñëw di yëkkati waaw loolu daal bëgg naa ngi indil ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy topp émission Karamatul Khadim di leeral njàngoom mag ñi ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Khadim Diop ñaari Baye Fall barke borom Tuubaa ak sa suñu Ahmadou Khadim loolu question bu am solo la tamit ndax mag ñi ñoom daan nañ répété ndax amoon nañ programme mag ñi daawuñu répété waaye amuñu woon programme benn programme lañ amoon muy Sëñ Tuubaa moo doon programme bi ndax moom Sëñ Tuubaa ci boppam moo daan génn rek bu fekkee ñu toog rek mu jël benn maanaam baat bu waxee baat boobu rek tey jii mooy tarjumaanu xaside yi tey mun na bu génne rek ni inna laaha maanaa rek ñu daaj waaw Sëñ Tuubaa ñoom mag ñi noonu lañ daan def ndigal lañ daan xaar te maanaam li leen Sëñ Tuubaa dañ jàngaloo moo ëppoon ci ñoom fulla ak fayda moo ëppoon ci ñoom solo que beneen daaj maanaam boo xam dañ ko doon jàng tamit dégg léegi nag mooy dañuy delluwaat ci critères yi maanaam sëriñ bi li ñu wax maanaam dara am du hasard mooy dañuy delluwaat ci critères yi mooy lan ñu ne la lan day deñ ak fo maam passé ak fo mu nekk muskalaf waaye day deñ ak réer xam nga tey jii ku deñ ak réer mu mel ni suñu Xaadim bu toogee fii suñ Daawda toog fee jekki-jekki ni ko ina laaxa maanaa suñu Xaadim xam na bu baax a baax fii suñ Daawda di waxee waaw wala bu jékki-jékkee rek wax ko asxaabul jannati maanaam suñu Xaadim dina xam ban xas da la war a daaj waaw kon loolu mooy maanaam li nga xam ne mooy deñ ak réer gi mooy borom xam-xam gi waaw kon mooy li ngay muy ñëwaat wax fii mooy maanaam sëriñ bi mooy jékki-jékki rek tudd benn baat rek maanaam ñoom ñu daal di tàmbali xas jógoogu waaw loolu daal mooy li nga xamante moom mooy programme mën nañu programme bi moo nekkoon ku tedd ki moo doon joxe programme yi moo doon joxe jàng yi moo doon wax lii ak lii la ñuy jàng mag ñi tamit daawuñu répété moom daawuñu ko def waaw kon loolu daal mooy li ñu jot a tënk ci question boobu suñu xaar macha allah sëñ Daawda ci leeral yu matale yooyu yu am solo yooyu nga indi ci mbokk taalibe yi kon bu ñuy dégg ci leeral yi muy leeral kuréel waa kër sëñ Massamba amuñu woon programme sëñ Tuubaa moo daan nekk seen programme bu leen junjaani rek xaside gi mu leen di wax danañ ko xam jàng ko kon inna laaha maanaa boo ko déggee mooy ahbabtu ma faatihul jinaan juróom-ñeenti yokk yi kon mbokki taalibe yi ñuy dégg ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax bu dee ashaabul jannati ci tamit bi muy tudd day tàbb ci bahru rajas ilayka yaa xayral bariyati salaam xaddimika lasi kafay tuhul malaam kon ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax kon su ma déggee ci leeral ñoom dañ daan ñëw toog rek di jàng ngir jëmmi sëriñ bi kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon ñiy jàng nañuy jàng ngir jëmmi sëriñ bi ndax mag ñi moom tënkuwuñu woon amuñu woon waxtu répété amuñu woon jot bi boo ko déggee kon dañ daan ñëw toog rek sëriñ bi defal leen tawféex defal leen xar baax ci njàng ba buñ toogee rek nam ko bëggee bu leen ko junjee rek dañ ko koy defalee noonu baarikallaahu léegi kon dañuy jàllaat ci laaj ba léegi bëgg nañoo xam kuréel waa kër sëñ Massamba kan moo daan jiite ak lu tax mu daan jiite ndax ci baat la wala ci niveau wala ci maanaam ci mageel waaw loolu bëgg nañ tam nga indi ñu ci leeral ak it kuréel gi ñaata lañ woon ndax saa su nekk da ngay dégg ñi naan fukk lañ ñi naan fukk ak ñaar lañ léegi loolu tam bëgg nañ nga indi ñu ci leeral bu ko defee mbokki taalibe yi ñuy teewlu xam maanaam sabab bi fukk yi ak fukk ak ñaar yi ak ki daan jiite kan la ak ñanit bu ñu mënee xamit seeni tur nga baaxe ko mbokki taalibe yi maanaam dina ci lekk loo xamante ni lu am solo la sëñ Daawda bisimilah. waaw sëñ Xaadim loolu question bu am solo la muy waa kuréel sëñ Massamba mën nañu waa kër sëñ Massamba ñoom kan moo daan jiite kuréel gi ki daan jiite kuréel gi muy sëñ Ibra Fall buuba
nga xam ni jàngkat bu mag la woon yàlla na yàlla yokki leeram te tax ñu ci barkeem xasida yooyu mu doon jàng wàcc si ñun ñëpp muy sëñ Ibra Fall booba nga xam ni dégg nañ ci wax tamit ñu ni sëriñ bi mos na ko wax ni ko yow biñ lay bind sama xasida yee tax kon loolu rek critère boobu rek mën na tax ñu ni moom loolu moo taxoon muy jiite maam loolu di kuréel gi man mën naa jàpp ni critère boobu rek mën na tax ñu ni ko maam critère boobu mooy li taxoon moom muy jiite kuréel gi waaye ñoom ñoo ñëpp nga xam ni kenn ku si nekk daa jege woon suñu borom ndax toog ak Sëñ Tuubaa toog bind xasidaam yi maanaam nga koy jàngal di ko yóbbu ci yenn jamono yi waaye di ko yóbbu ci yenn état yi nga xam ni maanaam ñooñu mag ñooñu Sëñ Tuubaa tànnaloon boppam du ñu ay neen waaw kon nag mooy Sëñ Ibra Fall buuba nga xam ni jàmbaar la woon lool ci xaside yi nga xam ni am na daajam boo xam ni sëñ Méeb ci moom la ko jëlee ndax ñoom dañ daan jëlante ay daaj kon xam nga ni kooku moom nekkul woon ku ndaw waaye ginnaaw bi moom sëñ Méeb doon na jiite kuréel gi ndax xëy na ñëpp ñu bëri sëñ Méeb lañ gën a miin waaye lu tax ñu gën koo miin moom it pasteefam ak njàmbaaram waaye ak ni mu bokkee ci kuréel gi moo yéeme moom testé wuñ ko sëñ Méeb dinaa ci ñëw ni mu duggee ci kuréel sëñ Massamba gi waaw maanaam muy événement bu doy waar moo ko ci dugal waaw tamit loolu lu mat a bàyyi xel la maanaam leneen li mooy comme kuréel gi maanaam dañuy ñëw ci sëñ Méeb ba noppi sax ni mu duggee ci kuréel gi ba pare ñu doog a agsi maanaam duggam ci kuréel gi moom mën nañu gën ak jamono Sëriñ Murtada Mbàkke jàmbaar lislaam jooju waaw bi mu gënee jamono ndaam sëñ daa Rahmaan Lo ci la bindee ab lettre gestu yam ci moom daat ko koy jox ndax kenn ku nekk sëñ Méeb xam na ni baayam mi ngi ko joxoon Sëñ Tuubaa fële ca gànnaar joxaale ko fas ak addiye ja jox ko sëñ Méeb addiye lépp waaw Sëñ Tuubaa nekk ak moom foofu ba nit ñibbisee bi mu ñëwee nag njaareem la ko jox sëñ daa Rahmaan Lo ngir mu yeggali fa njàngam léegi nag nga nag jamono ki nga xam ne mooy sëñ Mouhamadou Mourtada bi mu gënee jamono bataaxal boobu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa maanaam sëñ daa Rahmaan Lo bindoon Sëñ Tuubaa jox ko sëñ Méeb daal koy yóbbul Sëñ Tuubaa fekk ko njaareem bi mu ko fekkee njaareem mu xool bataaxal bi ci la maanaam sëñ bi laaj kan moo fi mën a jàng xasida waaw muy askurullah boobu noonu nga xam moom sëñ bi laaj kan moo ko fi mën laaj ko ñetti yoon sëñ Méeb nee na mën naa ko waaye maanaam day taaxiru déglu ba xam maanaam moom mbooloo mi ci biir am na ñeneen ñu ko mën kon kooku dañ koo waajal bi mi ñetti yoon mu ni Sëñ Tuubaa man de mën naa ko sëñ bi ni ko taxawal na la jàng bi mu ko jàngee ba noppi Sëñ Tuubaa daal di wóolu sëñ Massamba ni ko kii kan la ci ndongo yi mun ko kii de moom lañ la joxoon addiya moom la baayam fekkoon na gànnaar jox la ko addiya mun ko neen jëli ji bagaasam ñëw indi ko fii sama wet mu may jàngal kon loolu mooy duggub sëñ Méeb ci li nga xamante ni si mooy kuréel gi ñu jëlee ko ci suñu baay bu tedd bi di ko ñaan mu yàgg fa loolu muy sëñ Cheikh Gueye kon loolu mooy dugg sëñ Méeb waaw ndax liñ naan kuréel goo gis rek dana am remplaçant waaw kuréel goo gis dafay am remplaçant dafay am ñoo xam ni deuxième heure la ñuy ñëw ndax kuréel boo gisee ñu ni fukki ñit ak ñaar ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ci dolleeku dinaa tudd seen tur muy sëñ Buuna Fall ak sëñ Mouhamadou Fall nga xam ni ñoom dañ daan jàngantu di rajas ñoom maanaam kenn ci fukki nit ñi nga xam ne ñoo doon doxal kenn ku ci musaana manqué rek Sëñ Tuubaa moo daan joxe ndigal kooku daal di dugg foofu ndax buggul woon kenn di manqué ci kuréel gi waaye buggul woon kenn di leen rax waaw loolu moo indi fukki nit ak ñaari fukki nit yi tamit lu wér a wér la amul woroo waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la du nekk loo xamante ni lu woroo la ndax ñee dañ cee dolli ko si woon rek muy sëñ Bouna Fall ak sëñ Mouhamadou Fall waaw kon loolu mooy ñi nga xam ni mooy fukki nit ak ñaar yi nga xam ni ñoo doon jàngal Sëñ Tuubaa léegi bu ñu àggee ci ñi nga xamante ni si mooy fukki nit ñi mën nañ leen lim ginnaaw sëñ Ibra Fall buuba dañuy lim sëñ Méeb Gueye sëñ Méeb Gueye kenn ku ne xam na pasteefam ak njàmbaaram ci njàngum xasida gi ak diggam ak Serigne Saliou na mu meloon buñ fa jógee daal di lil sëñ Alaaji Seck nga xam ni moom it ci njàngkat yi la bokkoon sëñ Seexu Ndaw waajur la ci Baye Youssou Ndaw ndax Baye Youssou Ndaw deuxième génération la ñëw waaw ndax Baye sëñ Youssou Ndaw ak sëñ Seexu Ndaw mi ñoom ñaar ñoo bokk waaw moom Baye la ci sëñ Youssou Ndaw Baye Youssou waaw kay mi ngi noonu te Baye Youssou Ndaw kenn ku nekk xam na ni dañ koo joxoon moom it addiyee sëñ Massamba taalibe sëñ Massamba la woon sëñ Youssou Ndaw waaw loolu moom mu newoon jëmm ju taxaw
xëy na yeneen jamono dinañ ci indi leeral bu baax a baax a baax waaw buñ fa jógee ki nga xamante ni mooy sëñ Moussa Ndiaye ci kuréel gi la bokkoon sëñ Moussa Ndiaye ci kuréel gi la bokkoon sëñ Aale Sylla tamit ci kuréel gi la bokkoon sëñ Modou Kan Dia ci kuréel gi la bokkoon sëñ mu xujja Sylla ci kuréel gi la bokkoon sëriñ ki nga xamante ni mooy Ousmane Sow ci kuréel gi la bokkoon ak sëñ Ibrahima Samb ci kuréel gi la bokkoon muy fukki nit yi ñaar ñu ci doolee ko nag mooy sëñ Bouna Fall mi ñuy wax léegi ak sëñ Mouhamadou Fall nga xam ni tey maanaam kenn ku nekk maanaam nekkul éternellement ngay nekk ci kuréel ñoom buñu mësaan a manqué rek sëñ bi daka daan yëg ku ci doolee ko tamit dina xam ni am na ku doolee ko ci njàng mi kon nañu xam ni kuréel du lu ndaw lu doy waar la lu yéeme la ndax loo xam ni ba koroog yombal xëyam ba biir àjjana sax dañ koy def loolu lu doy waar la ñun la njoowaan ga nga xamante ni si moom la sallallahu alayhi wa sallam toog ñu koy njoowaanal malaaka yi koy buux xasida Sëñ Tuubaa yi la ñuy jàng waaw maam xoolal loolu rek suñu Xaadim nga xam ni kon kuréel du lu ndaw maam xëy na ñun ñoo ko xaw a jàppee loo xamante ni si waaw dañ ko woyofal waaw jamono ji maam dañ ko woyofal lool ndax Sëñ Tuubaa lu mu sosal boppam daa yemu toog loo xamante ni si maam dañ koo sos si ginnaaw wala lu keneen sos ndax xoolal jumaa ji ba mu koy sos woo Sëñ Moustapha la mu ko wax bu ngeen ko deful ñeneen def ko bu ngeen ko deful rek ñeneen dañ ko def koo xam ne da daan takk ndigg li ba mu dëgër këj di bind alxuraan gi maanaam di bind jël xaside yi di ko bind di ko takk ci dënn bi di jàngal boppam nee nañ ca Gabon da daan topp tefes gi di jàngal boppam kon kooku xam nga ni beneen mbir la lu Sëñ Tuubaa daan defal boppam Sëñ Xaadim du lu ndaw waaw bu demee nag ba nga xam ne tey woolu na ki ko ci gën a doy muy Sëriñ Massamba ndax dem na ba nga xam ni nee na bu ngeen ma gisul bu ngeen ñemee ci Sëñ Massamba rek doy na mu woolu kooku tànnaloo ko ay jànkat kon ñun war nañ cee jàngaat leneen ak leneen ba maanaam weeru koor gi sax jàngaat la ci nga xool doomu Sëñ Tuubaa yëpp ni ñu meloon ci xasida meloon ci ko ci kuréel kon loolu Sëñ Xaadim lu mat a bàyyi xel la kon loolu mooy li nga xam ne mooy wàllum kuréel gi ñi ci bokk ak ka ko daan jiite ak ñi nga xam ni mooy wax dëgg yàlla mag yi ko tënkoon Sëñ Xaadim jërëjëf Sëñ Daawda ci leeral yow yi nga xamante ni moom daanaka mënee su cee teg dara ndax matale gi mu matale Di